badiiyaati waaw yal na ko yàlla gërëm. nee na yaa ahkama thaqalayni ay yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow mi nga xam ne yaa gën a xereñ ci ñaari ndijji bopp yi muy nit ak jinne. yaa ahkama thaqalayni yow mi nga xam ne yaa gën a sage yaa gën a xarala fii irshaadihi ci ni muy jubalee. yaa man yow mi nga xam ne imaamu yaay njiit li kullil muhtadina ñeel ñépp ñu jub. yow mi nga xam ne képp ku jub rek c'est que yaay ilimaanam moo tax mu jub. yaa ahkama thaqalayni fi irshaadihi yaa man li kullil muhtadina imaamu. yaa ahmadu almabuusu bilxaqi alladi xadaca alriqaabu ilayhi wal aqdaamu haada bi ruuxin minka laa bi dicaayatin inna addicaayata bidcatun wa dalaamu maa misluka alumaraau anta amiruhum fi lxukmi aw fi shahrati alahraamu. ak mën a woy kaar radiallahu taala anhu wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam. yaa ahkama thaqalayni yow mi gën a xarala ci ñaari ndijji bopp yi fii irshaadihi ci jubalam. yaa man yow mi nga xam ne yaay ki nga xam ne imaamun imaam nga li kullil muhtadina ñeel ñépp ñi jub. yaa ahmadu yow yonentu yàlla ahmadu almabuusu yow mi ñu yebal bil xaq ci dëgg alladi dëgg gi nga xam ne xadaa toroxlu na arriqaabu loosi ilayhi jëm ci moom wal aqdaamu ak ndëgu yi. yow mi nga xam ne ñi nga xam ne kawe nañu ba mel ni baat suufi nañu ba mel ni tànk ñépp toroxlu nañ ñeel dëgg gi nga xam ne moom nga indi. te haada li nga indi muy dëgg haada toroxlu gii mi ngi amee bi ruuxin ci dëgg min ko jógee ci yow laa bi diaayatin waaye du ak wooteeg propagande ndax inna diaayata propagande bidaatun bidaa la wa galaamu lëndëm la xamul fu mu jëm xamul fu mu taxaw. yow laa wax ne maa misluka dédd mel ni yow maa misluka déddi la niru al umaraa buur yi anta yow kot yow kay amiruhum yaay seen buur. maa misluka déddi mel ni yow al umaraa buur yi fil xukmi ci atte aw fi shuhrati déddi mel ni yow fi shuhrati ci yiw al ahraamu ci siw al ahraamu pyramide yi. seetal loolu. maa misluka déddi la niru al umaraa buur yi fil xukmi buur lu mu rëy lu mu am pouvoir jegewul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moo boole pouvoiru adduna ak pouvoiru asamaan. waaye tamit lu mbir ak lu nit ak lu mbindeef siiw jegewut la bu dee sax pyramide yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci mbindeef yi ndax foo xoolee ñu ne pyramide yi ñi di yéemu ca nañ mel ak la leen fi teg. mu ne maa misluka déddi la niru al umaraa buur yi fil xukmi ci atte fil xukmi ci pouvoir anta yow amiroom yaay seen buur sallallahu alayhi wa sallam. wa maa misluka déddi la niru fi shuhrati ci siiw al ahraamu pyramide yi ndax yaa tax ñu siiw alayka salaatu wassalaam. buur yi niruwuñ la lu tax buur yi niruwuñ te yow Cheikh Tidiane Sy mu ne fa min as-samaadi banaw aziza xayaatihim wa min as-samaai banayta yaa qamqaamu. fa min as-samaadi ci ciment, fa min as-samaadi ci fumier, fa min as-samaadi ci engrais, fa min as-samaadi ci amendement. bu dee système la banaw ci lañ taxawee ci lañ tabaxee aziza xayaatihim aji tedd ji seen dund. ñoom seen tedd nga ak seen nguur ciment lañ ko tabaxee. wa banayta yow nga tabaxee sa nguur, nga tabaxee sa atte, nga tabaxee sa dawla, nga tabaxee sa xukma sa xukm min as-sanaa'i tukkee ci leeru yàlla. yaa xam-xaamu yow sang bi nga xam ne yaa mbooleem xeeti sang cang yaa yaatu yiw. alxamxaam as-sayyid aljaamiu lissiyaadati alwaasiu alxayr, loolu lay xam-xam. mu mel ni yëf yi dafa leerul mu gën a leeral. mu ne qasrun
yuhaddadu bil xaraabi li kullihim abadan wa qasrun bil amaani wa qasrun bil amaani yuqaamu waaw qasrun yuhaddadu bil xaraabi li kullihim abadan wa qasrun bil amaani yuqaamu mu ne qasrun ñoom seen pale ya pale la yuhaddadu boobu des na ko tëkkoo des na ko tiitalee des na ko ndégee bil xaraabi ci ràpp li kullihim wala nga ne li kullihim ñenn képp kenn ci buur yeneen yi qasrun pale boo xam ne yuhaddu des na ko tëkkoo des na ko ndégee bil xaraabi ci ràpp seen pale yépp ci ràpp la jëm abadan ba faw wala nga ne li kullihim aji nekk la ñeel képp kenn ci ñoom xasrun pale yu haddadu boobu def na ko tiitalee bil xaraab bi ci rab wala ka ñeel na la yow xasrun pale boo xam ne yu xaamu des koo taxawal bil amaani ci kóolute abadan ba faw yow sa pale moom du ràpp mukk waaw ñoom seeni pale ciment lañ ko tabaxee yow sa pale nga tabaxee ko leer moo tax seen pale di ràpp yow sa pale du mos a ràpp seen système ak la ca nekk yépp ci teraanga kibrun yukannahu bil qadaa'ifi indahu wa hudaahu ibadatun wa siyam ak mën a way si kaar barikalla mu ne kibrun ak rëy la yukannahu goo xam ne des na ko protéger bil qadaa'ifi ci ay missile wala nga ne indahum nekk na fa ñoom kibrun ak rëy goo xam ne yukannahu des koy protéger bil qadaa'ifi ci ay missile li nga gis yépp borom kattani àdduna yi buur yi amee ko ak rëy la goo xam ne missile rekk moo ko mën protéger waaw la xew ci àdduna bi li xew ci àdduna bi depuis àdduna di àdduna ñi àndul ak yàlla yépp kattan la ñuy protéger seen nguur waaye yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam nag li nga indi mu ne wa hudan yow de li nga yore njub la goo xam ne hudaawu njubam mooy ibaadatu jaamu yàlla wa siyaamun ak koor koo xam ne nag fu mu jaaxle ne yàlla maa ngi bokkul ak koo xam ne fu mu jaaxle seeti yoo xam ne waxuma la yooyu mbindeef la waaye mbindeef a ko defar wa diinu baynaka fi lbiqaaci wa baynahu wal qabru wal malakaani lal azlaamu sallallahu alayhi wa sallam wa diinu diine fi lbiqaaci ci pakki suuf wal qabr ak bu ñu demee qabru wal malakaani ak wal qabru ak qabru wal malakaani ak malaaka yi baynaka moo nekk ci sa diggante wa baynahum ak seen diggante seetal loolu maanaam yow ci kaw suuf gën na sax fasax gën na sax éloquent noonu maanaam wa diinu baynaka fi lbiqaaci wa baynahum wal qabri wal malakaani lal azlaamu waaw ak a mën a way kaa mu ne wa diine baynaka moo nekk sa diggante ak yow wa baynahum ak diggante yéeféeri ak wa baynahum ak diggante buuri yéeféeri fil biqaa'i ci kaw suuf yow sa diggante ak ñoom ci kaw suuf mooy nga woo leen ci diine ñu ba fa kéeféer gi ñëw nangul la wal malakaani ñaari malaaka yi nag baynaka ñoo nekk sa diggante wa baynahum ak seen diggante ñoom fil qabri ci bàmmeel amul kenn kuy dee lu dul ne buñ koy laaj ci bàmmeelam yonentoom nee na maa ngi toog sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko maa ilmuka bi hada rajuli loo xam ci waajile mu ne bu ñu dee tamit bañ suul leen ci seen bàmmeel yi li nekk sa digganteeg ñoom ca xabru ba mooy ñaari malaaka yiy laaj ñu seet ndax tontu woon nañ la ci àdduna ndax ñu mën a tontu wala tontu wuñu woon ci àdduna lii de moo nekk ci sa digganteeg ñoom lal azlaamu waaye du flèche yi nga xam ne ñoom la jaahiliyatu daan def ay banti wantale
ñoom lañ daan def ay kii di xool bii ne waaw bii ne déedéet bu la neexee nga fi dee ko xërëm rek innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsum min amali shaytaani fajtanibuuhu li nekk sa digganteeg yow ak ñoom mooy nga woleen ci dëgg ñu wuyu si la fii ak bu yowmal qiyaamatee nga toog ñu leen di laaj ci sa kanam ngay dégg waaye nekkul sa digganteeg ñoom ñu war laa woo ci xërëm nga leen di wuyu ci seetal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina wa habibina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam woy bu rafet lool yal nañu yàlla fayal Cheikh Tijani Sy al Maktoum radiyallahu tabaraka wa taala anhu tabarakallahu gudd na waaye fokk mu am ndax macha allah summa macha allah weeru gàmmu gee ko laaj waaw coono yeeg soj yeeg yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp na ko yal nañu ko yàlla fayal hada wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf yéen ñi ci live bi yëpp macha allah